asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu mbokki Darou Gueye TV waaye rawatina mbokki Darou Gueye family noo ngi leen di nuyu di leen ziyaare bu baax a baax di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen. tey jii ñu ñëw ci émission boo xamante ni ñu ngi ko tuddee jaar-jaaru mag ñi jaar-jaaru mag ñi nag tey jii ki mu leen di présenté moo di Serigne Aliou Diop Bilal. laata loolu ñu ngi sàkku ci mbooloo mi ñëpp ñu ñaanal ko te yàlla yërëm ko xaare ko àjjana te yeexenu kan mooy Serigne Aliou Diop. tey jii ñu fas yéene ñëw ak yéen jaare ko ci ay kàddu yu témoignage yoo xamante ni mbokk yi def nañ ko jëmale ko ci moom Serigne Aliou Diop Bilal. Serigne Aliou Diop moom mooy kan ñan ñoo ko meññ fan la yoroo ak bi nga xamante ni solu na dem soldaar ak bi mu demee solu soldaar ba ñëw la ci xew yëpp yooyu yëpp ak yeneen tey jii ci la Darou Gueye TV bëgg a ñëw ak yéen. bu ko defee dañuy teewlu rek Serigne Abdou Mbacke Gaye kàddu yi nga xamante ni yëkkati na ko jëmale ko ci Serigne Aliou Diop. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala. Aliou Diop de Serigne Abdou moo ko yar ba mu jóge fi solo ñu solal ko mu am ñetti at ci àll bi. Aliou yi nag ku jubla ndax bu nekkee di julli toolam buur bi bu ñu noddi takkusaan day jikk noddi julli delluwaat boo xamee woo nga ko it mu ñëw ci aw ñam bu noddu jotee boo ko tibbal du ko mos léegi daal di wàccil ñama dem am diine la woon aw ñam du ko yàq see noddi ak liggéey du ko tee wàcce ci tool yi noddu takkusaan ñu julli bu delluwaat ko amuk taalibe la woon ku jàpp boppam la woon kenn du xam yitteem te lu yaa ko dimul sa bopp way ni ci ndigal sëñ Abdou ba giseetu ko mu ñàkk fi ak boppam di liggéey di jaamu yàlla na waxtu wu jot moo koy nodd bu ko fekkee ci tool yi mu wàcc ko fi dikk moom laa gis ne wàcc ab ci àll di nodd takku saa julli ko delluwaat boo ko wooye aw ñam boo yaxee sa waxtu yet mu wàcc ko fa dem boo ko seddul du ko mos kon yàlla na ko yàlla fayal te yéedamal nu ko te dal nu ko leer nu ngi ñaan yàgg koo ñaanal te loolu ko ñaanal yàlla ak sëriñ bi nangu ko ñu dara jël xel wala. kon ba tey damay woyal rek kàddu yi témoignage yooyu mu mel ni kon maa ngi ak Serigne Modou Gueye imam bismillah. maa ngi leen di nuyu ñëpp mbokk yi. def ay seede yéen ne la ay li ma si xam maa ngi koy wax. su wàllu jëm daal ñu wax madame Xayta daal madame Xayta mooy ndeyam moom ku ma jëmoon mu ngi foofu ci wàllu kilifteef bàyyi ma itam ku leen di ci jóg di ci itam ñu ngi fay dëkk bi muy jóg dafa daal laa ñun mu xam naa ko ci loolu moom. ginnaaw bu dee jaay it nag Aliou moom bu ndekkee fi réew si Abdou Karim moo ko fi def te mën a wutee kilifteef lool mosu ko gàntu lenn lu ma sant def na loola loolu la ñu xam ci moom la bu nekkee fi tam toile bi def mu sëkk boo xam ne mos du ko raw ndégg lu ci seen biir dina ko def kenn carte la mu ci man mas bu baax la woon boo xam ne daal nit ñi seeraal mooy ku baax la woon daal ku baax bëgg al islam ñu wax say jóg mooy lu bokkoon ndey say jóg ndey Ousmane Dieng lu bokkoon ndey moom moo doon magam daal mu xam naa ko ci Aliou moom. jërëjëf kon mu mel ni rek ba tey maa ngi ak Serigne Fallou Gueye Darou Gueye. salaamaaleykum wa rahmatulah Darou Gueye famille noo ngi nuyu ñëpp di leen siyaare di leen baal. waaw seede bi nga def ci moom daal mooy daal xam naa bi daal ku fonk kilifteef la ndax ku laq ngërëmul si Abdou Karim Gueye mi xëy moo ko yaral la loolu moom lu mën a seede la li ñu dolli ko tam ci lu mën a seede ci mooy nodd gi nga xëy doon na ko def amoon na ci doog goo xam bi ñu bëriwul ku ko am ndax nawet de su masaa jot daana liggéeyee ci àllub caar dafa liggéeyee waaye waxtu yi moom du ko tardé benn bis su nodd jotee dina ñëw ci kër gi nodd sax delloo ca tool ya waaw loolu musuma gis te mu tukki dem fenn ku gàttub tànk la ku doy wala am la woon ku nu rafet njott ci moom daal ndax ku doy ku jàpp làmmiñam la ku doy loo lim am la ku nudu kilifteef la ku am lislaam la. nañ ci dolli leen Fall. ñu jógee armée dañ ko jël ñu jaman armée ñoom ñaar lañu embauché Thiès waaye moom fonk kilifa tax demul. ku rafet njott ci moom daal nodd gi mu daan def itam fu yàlla dogalee mu nodd boo xoolee montal bi ñoo naan root. yàlla may na sustu rek
du taw la xam naa amoon na sell gu tam ndox mi xëy na daan jàppe si rëbër bi ci penc mi ci la ko daan jële si su jeexee waaye ndaa yi ci kër gi sax du ko yónni kenn su ndox moomu jeexee mu dikk du ci penc mi am ndoxam denc ba mu jeexaat amoon na sell googu tam nag moom waaw asalaamaaleykum. jërëjëf macha allah kon ba léegi dañuy wéyal rek déglu Serigne Modou Diop Gaye moom sëñ Manda Gaye Daaru Gaye moom itam kàddu yu am solo yi nga xamante ni yëkkati na ko jëmale ko ci Serigne Aliou Diop. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. ñu nuyu bokki groupe Daaru Gaye bi ñuy waxtaan ci góor gu baax ku ñuy wax Sidna Aliou Diop comme ni ko sëñ Modou Gaye waxee woon rek ni wax ñu ay waajuram nga xam ni ñëpp ci xale yi jotuñu koo xam ku ñu wax góor gi Déthié Diop dëkkoon May Diop moo doon waajuram bu góor ndayam Maram Xayta bala ñëpp xam na ko ku jullite la dem na arme dañ ko bindoon soldat bay bu joxe ko mu dem wax na ma sax ni jot naa guerre 15 jours guerre ba fin mu ñibbisi ci li ma lay dëgëral ni ku bëgg kilifteef la te am ko bi nga xam ne ni tubaab yaa ñëw fii ci àll bi di wër di seet phosphate Taïba bi di ko sonde muy liggéey ci àll bi ñoom campement fu ñu wax Nguddu genn Dakar goo xam ne nekkoon ci tool waa kër Baye Daam sëñ Baye Ibra Ndoy Dakar gañ ko wax Dakar campement fa la ñu defoon ay tente di gas àll bi ba mu fa demee ñu làkk ko français mu tontu leen ñu ni ko yow ku mel yow lañ soxla dafa am lu ñuy seet loo xam ne dañoo bëgg dégg français mu ñëw ànd ak ñun ci liggéey bi suñu gisee liggéey bi sax sa famille bu bari dina fi mën a liggéey waaye liy dëggal leen la wax ne ku fan kilifteef la mu ne man kat dama am kilifa kon nañ ànd dem ba ci suñu kilifa sama kilifa bi ñëwee tubaab bi taxaw ci buntu kër bi mu dem woo Baye Abdou Karim mu ni tubaab bi ci français waxal li nga waxoon ma tekki ko sama kilifa gii tubaab bi ni ko kii dama ko gis mu dégg français te dafa am lu ñuy seet ci àll bi loo xam buñ ko gisee dina ci mën a liggéey ak i doomam ak famille bi ak dëkk bi dëkk ñu bari xamuñu nag li ñuy seet fu mu nekk ci Sénégal mais dañ koy seet ci Sénégal te yaakaar nañ ko fi ñu bëgg nag sëñ bi nga bàyyi ñu ak kii dégg na français ñu ànd ak moom bàyyi bi ñu ne li ngeen wax de baax na ndax yéene bi ngeen yéene nit ñi buñ fi gisee li ñuy seet dina ci mën a liggéey famille waaye dama ko joxe woon teg ko ci loxol tubaab bi mu dem France ba ñibbisi kon su ma ko joxatee tubaab yi day mel ni ñàkk naa ko Sidna Aliou Diop tàmm kilifteefam googu bëgg kilifteef gi mu tàmm tax mu daal di wax ni kon dama naa leen a seetal koo xam ni moom ndaw la te xam naa ko te sawar muy waaje ka Seexu Waseenu Ka bi Assane Ka mu dem ci Assane Ka ni ko tubaab yi dañoo bëgg lu ñu ci la Assane ànd ak ñoom ban sondé ba fee ñu ko gis ca booru Taïba ca la liggéey ba retraité ba ci kër yi doon séddale sax ci aslem yi am na ci kon nga xam ni ko am kilifa lu néew noddu na jàkka ji fukki at ak juróom-ñett ci gàttal rek mën na ko ëpp sax yoo xam ne waxtu wu nekk balaa timis jot ñu ko yara woon ca quartier ga mu boot loxo yu jublu ak soow bi di xool rek timis ci yéeri ji dugg léeg-léeg mu niir montar bi bu timis jotee fu mu liggéey ci àll bi balaa 2 heures dina wàcc ñëw nodd tisbaar bu ngoonee mu noddaat takkusaan buñ daa bay tool Serigne Mourao Balla bet ku ci jàmbaar la ndax booba liggéey bi doole am te ku yàlla may kartan la te xol bi noonu góor leen goo xam daal ak njullit leen xamoon ci moom ak lislaam ak dogu ak wér lool nga xam ne lu mu la wax rek ñëpp xam ne dëgg la ba coopérative bi sax bi ñu commencé 1962 Serigne Ndiaye Modou Sall ubbi ko moom la àndaloon ci liggéey bi ba bari na ba mu bàyyeet képp ku jaar ci coopérative bi ba nga ñëwee moo ci ànd ak ndax wér gi nga ko xam ak sell gi nga ko xam ne lépp lu dugg bu ca dugal ñu rek loo ko ca sant dinañ ko ca def te du ca def dara caaxaan taxaw na mandi ci ñun daal ak jullit lañ xamoon ci moom ak lislaam ak liimaan ak lislaam ak talibé bu mat sëkk ak fonk ay kilifteefam wasalaamu aleykum wa rahmatullah. jërëjëf kon kàddu yu seede yi mi ngi noonu ci Serigne Aliou Diop yaakaar naa kàddu yi benn la bu ñu ñëwee ci ak njabootam nag mu mel ni soxna si nga xamante ni moom la njëkkoon a jël soxna soosu mi ngi tuddoon soxna Astou Gaye soxna Astou Gaye moom ban dëkk la bàyyi koo woon. Astou Gaye fii ne kan lañu ko jëlee woon jox ko àll waaye moom dafa gaaw faatu amu fi doom fi Ousmane Fambaye moo ko joxan Sëñ Abdou dëkk Siley Kan. soxna Astou Gaye moomu bu ñu demee ci Siley Kan da ngay gis ni moom itam ku ni wax maam Massaw Gaye moom mooy waajurum bu góor waajurum bu jigéen moo di soxna Maane Kan ginnaaw bi ñu dénk ko soxna Boussa Seck mi nga xamante ni
sëriñ Omar Seck mooy waajuram bu góor soxna Astu Sarr mooy waajuram bu jigéen. sëriñ Aliou Diop nag ki nga xamante ni moom moo di maam soxna Faati Diop Daaru Gay moo nekkoon ab jigéenam moom moo ko doon wàcceel. maam soxna Faati Diop mi ngi nettali ni cër boobu tamit waajur bu jigéen bu sëriñ Aliou Diop moom moo ko cërale woon moo tax doomam ji nga xamante ni moom moo di soxna Faati Diop moom la ko tudde ba tey ci njabootu sëriñ Aliou Diop bokk na ci sëriñ Muudu Gay ak sëriñ Muudu Sall ak seeni rakk ku ci mel ni soxna Xaddi Diouf Diop mi nga xamante ni sëriñ Aliou Diop mi ngi ko tudde woon waajur bu jigéen bu sëriñ Cheikh Xaddi Mbàkke mu borom Daaru Muxti waaye tamit ak ki nga xamante ni mi ngi ko tudde woon soxna Noota Diop Daaru Gay. sëriñ Aliou Diop nag mi ngi fi bàyyikoo ci atum 2005 ñu denc ko Daarul Muxti. soxna Boussa Seck moom itam mi ngi fi bàyyikoo bisub altine le 28 septembre ci atum 2015 moom itam ñu denc ko Daarul Muxti. sëriñ Aliou Diop ba tey moo soxna Seynabou Diop waajuru sëriñ Ousmane Dieng Daaru Gay ñoom ñaar ñoo bokk ndey ak baay. soxna Seynabou Diop moom mi ngi fi bàyyikoo bisub alxames 23 août ci atum 2012 moom nag ñi ngi ko denc Touba Daaru Salaam. jërë ngeen jëf kon Daaru Gay TV loolu leen indi woon di leen ñaanal koorug jàmm wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.